nga bëgg assurer ëlëk luy ñëw Sénégal liko tardel moy ko gis ma ngay wax ci lu dul domaine am bokalé bi bare na soxna ci bokalé bi nañ ko bayyi tek ko ci souf bokalé bi waxu ñoo kenn dama ni ci plan yépp lay wax man encore une fois waxna la ni la waxuma pour vexer kenn waxuma pour dal ci benn groupe waxuma pour dal ci li wala pour dal ci li nañu bayyi bokalé bi ta bayyi yenn ci wax yi dañu bëgg réew mi am jamm nañu bayyi yenn ci déclaration yi ñuy def à la télé wala ci radio yi lu neex way wax fi may tejje sama waxtaan koor gi lañu genn bu yagul koor gi ñu ngi ci genn bu yagul leg leg ñu invité tidiane parce que fa la bok mu wax wax yo xamni franchement teggu ko fenn bu ko mouride bi déggé mom tamit ni man lay garal la yeen bi déggu ko ni ki man lay wax qadir bi déggu ko ni ki man lay wax ñu dem ba légui nak def ko ben espèce mode concurrence bëgguma té tuddu ben télé mais xam ngeen limay wax buñu invité tay tidiane bi su buñu invité mouride ci plateau yi ñuy wax lo xamni ña leen invité d'abord waruñu animer animation diiné ci yoyu télé parce que yow da nga judd ci ñu am fuñ la xam nga xey suba bëgg dugg ci domaine diiné attends soyons sérieux quand même koko nek fa wax serignam lu ko neex ci ay grade fatte sax yonent bi nak fof nga genn dem ku ko deg gatt xel dal ni ki man lay garal sama serigne la doon wax mom itam bu ñewé yok niveau yi comme liko xalé yi di waxé mais yalla nak dafa mandu ñoo ñepp nga ci biir suuf mom nañu delo ci xel yi nañu bayyi di wax ni Sénégal jamm rek ka fi am mom rek lañuy ñaan te mom lañu bëgg yalla nako yalla def waye doxuñu ci tank yoy waxuñu ci tank yoy parce que masla beug na fekk bi mo bari fi ci réew mi dama ni trop c'est trop nañu dello ci xel yi soxna ci di dello wat ñukkal suñu mag ñoñu te di ñaan yalla yalla na yalla wutu ci fayal ñu leen ci barke yonent bi alayhi salatu wassalam ndax ñom amuñu lu upp yonent bi seen dund yépp bëgg nuru yonent bi rek lañu